ci beneen domaine misaal mi ñu ci joxe en tant que ay jàngalekat dañuy wax benn xale dafa nekkoon ci classe bi maître bi jàpp loolu erreur la waaye maître bi jàngalekat jàpp ni moom dafa nul maanaam xamut dara daal léegi tey maître bañ ko waree defal inspection léegi maître bi ne ko yow suba bul ñëw ndax lay bañ mu ñëw inspecteur bi seet si ko mu yàq inspection mu ne ko yow suba bul ñëw xale bi ci suba su mu xëy gàddu saagam jógee seen kër mi ñi mu wul dem école ndax maître bi nee na ko bul ñëw jàngalkat nee na ko bul ñëw mu nekk di wëreelu ci dëkk bi rek dox ba yem ci benn oto waa ji ubbi capot bi nekk ci oto bi di bricoler na oto bi mënut a tàkk xale bi ñëw nuyu ko daal koy xool ba mu yàgg ne ko mën naa ko laal mu ni ko waaw mu am fu mu laal dem cuq mu affaire bi tàkk oto bi tàkk te muy gàddu saagam waa jooju daal di yéemu ci moom yow tàmbale koo laaj foo jëm ak luy sa kii moom ko ne man élève laal tax jàngiwoo heure bii ngay taxawal tax jàngiwoo mu ni ko sama maître tey dañ ko war a seet dañ koy inspecté nee na moo tax mu ni ma bul ñëw comme man xawuma dara te xale te inspecteur boobu moom moo war a seeti woon maître pourtant xale boobu am na njëriñ mën na dara mais dañ koo jaarul fañ ko war a jaar li ma bëgg wax foofu mooy ku nekk am na njëriñ kilifa gi moom moo war a xool ku nekk nu mu lay utiliser mbir mu ne nan la lay xëcce fexe ba njëriñ gi nekk ci yow mu jël ko am ñoo xam boo leen boolewul ci mbir dañuy mer jàpp seen jàmbur am ñoo xam dañ ciy dem sax bu mën di ko gàllan tegi pexe ngir gàllankoor moo bañ a réussir ñooñ ne boo bëggee mucc ñoom da nga leen ciy boole donte amuñu xalaat parfois bëgg cee mucc yu diisoo mën na indi lool kon diisoo njëriñ yi bëri na lool dama ci wax li ma ci teewlu lool rek mais njëriñ yi bëri na lool bokk na ci li ci gën a am solo daal yéen solo sam junjoon ku koy def moom perto ay njëriñ da nga ci gañe dana la tax da nga jubóog ñi nga nekkal dana la tax bu jumte amee day oyof ci yow dana tax te ëllëg tamit kenn du ni moom kese la woon kenn du la ŋàññi ci boor boobu daal mais ay njëriñ moom bëri na xëy na loolu rek laa ci teew. tubaarkàlla kon benn laaj lay doon rek njëriñ yi nga xam ni diisoo am na ko sëñ Modou Mamoun sëñ Mame Balla waaw. jërëjëf Serigne Moustapha sëñ Xaadim njëriñu diisoo ni ko si Moustapha waxee bari na lool bokk na ci nit ñi dañ lay jege dollu masalan boo jëlee borom guddi gi rek Serigne Fallou ñëpp ko jege woon booy dégg ay reportage yoo xam ni bi ñuy ubbi forage Touba Mirina boobu noonu bu yàgg boobu sa mbokk yooyu nga xam ni nim diisoog ñoom ci fi ñu war a def yëf yeeg yooyu noonu ba ndox mi saawaan di baawaan booy dégg la soxna yi doon wax xam ne diisoo am na solo nit ñi dañ ko jege woon lool waxuma ne sax ay mbokk boobu waaye jàmbur sax dañ lay jege nga xam ne yëf yi moom aki mu woo ko yaag ñëpp ko bokk kon da ngay am taqaarub goo xam ne day am diggante doomu aadama yi loolu daa am solo lool te ñaareel baat nit ñi dañuy jëg nii buñ lay jigee dañuy jàpp ne yëf yi sa yëf seeni yëf lañ ñi lay yàqal du bari fi nga kënul diisoo maam ñu koy yàqal day bari waaye kii diisoo moom ñëpp dañuy jàpp ni kër gi këram kenn du bàyyi kenn yàq nit ñi dañ la kaasal ci bare bari ngir jàpp ne yëf yi kat bu yàqoo seen yëf la ñoom ñoo yàqu kon taqaarub googu day am ci jëmmi njariñ li waaye bokk na ci loolu nit ñi jigee jàpp ni mboolem daayira sëñ Mouhamadou Diop Mbacké Alfadil bi ñoom ñëpp maanaam ñoo bokk sëñ bi ndax sëñ bi jigée na leen jigée boo xam ne ñoom ñëpp kenn ku nekk gis nga si yëfi sa yëfa bu baax ñuy yàq du bari ñuy yàq ci biir mën nañ ko recadré waat ba mu normal sëñ bi du yëg dañ ñëpp dañ yaakaar si alal lañuy yàq ñaareel baat boobaa buñ jigéentee nag jàpp ne yëfi seen yëf la xaw ñu dimbalante kenn ku ne ngay bëgg sa moroom jag ngir sa moroom bu jagee nga jag sëñ bi daal di gën a jag kon da waxin la sëñ moom jag na ba pare waaye saa yoo xamante si nit gars yi jàpp nañ ni ñoom moom mbir mi ñoo ngi jàpp leen de faw ñu yërëmante maam duñ am benn scandale lu bari seen biir sëñ ñoom dañuy neexa boobaa dañuy seen ànd day rafet amul luñ ci siisante du am lu ñuy boddante du am lu ñuy kenn jéem a xañ sa morom dañuy jàpp ne ñoom ñëpp dañoo nekk boo xoolee benn yaram kenn ku nekk li sa morom di yëg rek moom nga yëg boobaa kon day waral boo xoolee ay raxma day am seen diggante ak bëggante dañuy soppante seen biir te yooyu boo xoolee bari na mbooloo yu bari yoo xam ni
dañuy mel ne ñu ànd tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta jàpp ne ñoom ñi kat boo xoolee benn lañ di fekk seen xol daay mel ni penkook soow loolu ñàkk a diisoo da koy waral te bari na waaye boo dee diisoo moom nit ñi dañuy bëggante xol yi day gën a belli kanam yi day gën a gadaalikaat belli ñëpp jàpp ni kii mooy kii kee mooy kee kon bokk na njariñ yi te yooyu am solo la fi ñu toll daayira buy diisoo waxuma la kilifa waaye boo wàccee daayira yuy diisoo fi ñu toll di ànd di xalaatandoo di sottandoo ñoom dañuy bari yërmande bu baax a baax dañuy bari bëggante waaye duñ def leen loo xam day yàq te bari na mbooloo yoo xam ni ñàkk gis dina waral ñee di gor tànki ñee ñëpp xam nañ ko kon diisoo bul dara sécurité la laa bëgg amaana day sécuriser boo xoolee jëmmi mbooloo mi kenn ku nekk doo bëgg sa moroom am problème ni nga bañee sa bopp am problème kon day mel ni dana waral ñu jàpp ni yëfi sa yëfa nit koo gis daa bëgg alalam saa yoo jàpp yëfi sa yëfa rek faaw nga waggar ko suñ ko waggaree faaw ñu jàppalante mu nga jàppalante faaw ñu bëggante ñu ko di bëggantee faaw ñuy ñàggante suñ biir ñàggante kenn ko da nga ñàkk sa moroom boo bëgg nga yaakaar ne ku ñàgg ñàgg bi rek sa yow la ci yow la jëm te nit bëggul ku koy ñàgg ñagam am ñagam kon suñu Xaadim loolu lu am solo xam nga sib la daan wax naan du ma juum de waaye su ma juumee mbooloo juum diisoo la woon léeg-léeg mu dem wooy si mur ma jóom ma sàmba woo si ma ndumbe woo si muru xabbaan ñoom ñëpp ñëw ñoom taalibe li nga waxoon léegi kenn ku nekk jox ko ci xalaat dégg nga si Moussa Abdou Khadir rek bi si Abdoulaye di yokk da ko woo moom en tant que doomam la waaye comme jege na waajuram maa bëggoon a yokk fii de yokk jumaay ji bëgg nag wax naa ko nga wax ko si Abdou Khadir naa ko wax mbokk yi naa ko wax seex yi bëgg ma commencé yokk léegi si Abdou am ko fa àgg ne ko si Abdou ngay yokk te xamul nu mu lan laay yokkee te ma sa mbir diisoo la waaye ma wax yokk bi fi loolu ñëpp gi ci seen bopp fi loolu boo demee daaru fan ay tey yaakaar nañ yokk bi ñoom ñoo ko def parce que si daan diisoo na ci ak ñoom daaru nangam kon diisoo day waral ñëpp xam ne yëfi seen yëf la waxta nag ci murit gi nag murit gi moom bu diisoo day am rek daayira yi day am solo lool bu daayira yi amee solo mbooloo mi am solo seex yi am solo day taalibe bi am solo ba sëñ bi day gën a liggéeyam day gën a am solo kon suñ xaar bi gàttal daal diisoo daal njëriñam bar na waaye bokk na ci day ñag mbooloo mi day roof ak mbëggante ci mbooloo mi ak yu demee noonu kon diisoo lu am solo la. tubarkàlla kon muy lu am solo dana tax a bennoo bari na njëriñ yoo xam ne wax ngeen ko muy am ci diisoo te loolu it tey saa yoo amee rek bëggante bu xisee ba am moom daanaka lépp nga fa léegi xam naa tomb bu mujj bi mooy yan lor la mën a am ñàkk koo def ndax comme am nay njëriñ rek suñ ko defee am nay njëriñ kon buñ ko deful da war naa am ay lor kon. waaw war naa am ay lor suñu Xaadim te lor yi tamit mooy maanaam safaan yi ñu fi tudd yëpp ak sëñ Balla mi tudd ko fi yëpp safaan bi rek mooy ci am boo diisoowee am lii boo diisoowul ñàkk loolu am safaanu loolu xam nga bi yàlla ne wa shawiruhum fil amr na nga diisoog ñoom borom xam-xam ñoom duñ ba dara dañu ko nekk di gëstu loolu verbe dañ ko conjugué impératif maanaam fi'l amr la mooy defal def ñu naan defal gi est-ce que yonent bi kese lay waxal wala bépp kilifa kuy ñëw ginnaaw yonent bi da nga ciy dugg fañ bu jë mooy képp da ciy dugg kon loolu umum la laa bëgg a wax ñëpp a ciy dugg képp ku yor place yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam te nee woon na borom xam-xam ñoom ñi jiite ñoo may doon ñuy lijjantiwaat est-ce que defal googu est-ce que day doon obligation la lil wujub la wala lu ñu xam ne dañ ko c'est préférable dañ koo sopp rek fi ñu mujjee jëm surtout ci ñun suñ mazhab bi ñu jàpp mooy al-mazhab al-maliki fi ñu mujjee jàpp mooy lil wujub la dafa war kon ku def ku dul diisoo yaa ngi ci bàkkaar ku jiite mbooloo te doo diisoo yaa ngi def bàkkaar ndax li tax mooy boo diisoo woon am na yu bëri fakk-fakk yu bëri mën nga cee mucc boo diisoo da ngay daan fakk-fakk yooyu comme li ma waxoon ni diisoo jaamu yàlla ku koy def yaa ngi appliqué alquran yaa ngi jëfe alquran ku ko deful tamit yaa ngi mooy alquran mooy safaani rek lañu lim kon diisoo googu day indi jege nit ñi jege la comme ni mu ko waxee ak misaal mi joxe Sëñ Fallu ñàkk diisoo borom téere bi tudd na ko day waral sore day waral nit ñi sore ndax ku ñëm day dem ba mu toujours bu toogee sa jotaay du ci yëg boppam demee li ñuy def day mujjee gedd gën a gedd du yoon waaye nag yow am nga ci part de responsabilité yow mi ñàkk diisoo ndax yaa ko xañ ku dul diisoo tamit benn xel mujjum day yomb li waykat ba waxoon rek xalilayya laysa ra'yu fi sadrin wahid
ne dee leen waxtaan ak man ndax doonul doonul gis-gis bu baax ci benn xel la nekk ci xel yu bëri la nekk. olof dañ ciy lépp bu am solo xel mu rafet la yaakaar naa dañ naan puso la gone mën na ko far mag mën na ko far mooy ku ne tey mën na am xalaat bu rafet bii sottal mbir ku ne mën na ko am saa yoo écarté ñëpp doo diisoo jàpp ne sa gis-gis rek a baax liggéey juum mën naa yomb liggéey juum mën naa bari ñàkk a diisoo day waral day waral réeroo nëbbonte day waral ku nekk réerante ma réer la nga réer ma te pourtant ñoo bokk mbir mi li muy waral bu yàggee day jur ñaaw njort day jur mën naa bu ma la gisee sax ngay def di dindi di teg damay yaakaar sax man ngay fexeel yow tam comme doo diisoog man te yaay kilifa gi xëy na ñoo bokk lépp nekk benn ci kër gi ngay féete ma mag ñu bokk ni ñu doxalee kër gi doo diisoog man damay jàpp ne yaa ngi ci luy yàq samay projet man tam yow tam nga jàpp ne maa ngi ci luy yàq say projet maanaam ñaaw njortu ko yàlla doon tere day ñëwaat foofu kon yooyu yëpp ñàkk a diisoo mën na indi réeroo googu mën na indi ñaawante njort mën na indi tamit toujours échec ci projet yi ndax wax naa sànq koo diisoolul bu gisee ni moom da nga ko cee nit dafa fiir naturellement bu gisee ni moom da nga ko cee bëgg a génne kii baax mooy ki jàpp ñàmburam sax ne sama yoon newu ci waaye keneen ki xaw a safaanu sax day jóg dafi pexe ngir doo réussir te loolu li la ko indil mooy ñàkk a diisoo fi mu toll nii Firawna ba Musaa di door a ñëw ne ko yàllaa ma yónni topp ma nangam fekkoon tey diisoo na ak ñu mu war a diisool ñëpp kon mën na am li ko dal du ko dal ndax ba mu demee ba naan bay laaj xalaat ak boobu fekk na mbir yi weesu na waaye xoolal keneen Balqis beneen buur la comme moom Balqis soxna soosu bi ko yonent yàlla Suleymaan yónnee leet dafa woo tey waa péncam dafa woo ñi ko jege ne leen xelal leen ma lu ngeen may xelal ci mbir mi du ma def mukk te bokku leen ci du dara te bokku leen ci fa mu jëm Balqis fa mu mujj dafa mujjee réussir Balqis garder na nguuram ba pare doon jullit ànd ak Moussa am na yàlla continuer garder addunaam diisoo moo ko may ndax ba mbir ba lettre ba ñëwee rek mu diisoog nit ña dañ ko ne yónneel Moussa addiya ngeen baal ma yónneel Souleymane addiya yónni yàlla Souleymane ndax ñoom buur yi moom loolu rek lañ bëgg alal lañ bëgg mais ba mu demee addiya ja ñëw addiya ji ba mu yeggee gis ngeen la ca xew Moussa nee la ñi Souleymane nee la ñi dañ maa yeb bañ yéegee ni mi ngi ñëw ña diisoo woon ak moom ñoo ko nekkoon fi ñu toll ni da ngay dem daal di jébbalu ci moom yaa gis Moussa Souleymane soxlawul nguuram googu bàyyee na ko nguuram mu continue doon jullit mais contrairement ak Firawna mi daawul diisoo Moussa dafa ñëw ne ko da ngay may gëm en tant que yonent nga doon jullit damay wax jullit ndax aadama ba léegi ay jullit rek la nam ni ñu koy defee moo wute rek nga doon jullit topp ma waaye da ngay continuer doon buur bi nga doon mais da nga koy teg nag ci yoon ni ko yàlla bëgge xalaat bi dafa rafet ci Firawna mais booy diisool tamit da ngay diisool ku am xel mu rafet mu woo Haamaan ba mu ci diisoog moom ne ko gis nga li Moussa wax ko comme li ma wax léegi li ko Haamaan tontu mooy kayfa tusbihu abdan abidan baada an kunta ilahan maabudan nan ngay demee tey benn bis nga jékki-jékki di jaamu kenn te yow dañ la daan jaamu erreur bi mu def foofu mooy dafa diisoo ku mu warta diisool day mel ni diisoo woo moo tax ma ni Firawna ñàkk a diisoo moo ko yóbbu mu perte lépp alku waaye Balqis diisoo moo ko indil tey mu yegg fi mu yegg am nguuram am yàlla moo tax diisoo boo koy def toujours da ngay am say projet mën naa ñoŋ boo ko defut say projet liñ ciy gën a yaakaar mooy du réussir. muy lu am solo defe naa ni ko gaa yi jàngale borom xam yi mooy buur boobu nga xam ni dafa woon ay aw nitam ni leen war a leen mag ñi ne ci dëkk bi yëpp ngeen reyam leen ñuy rey di rey ba mu yàgg am ko leen ni nan waxtaan ñu ne am ñu ni waa teen fee bàyyi benn mag ndax dëkk bépp ñu rey mag ñëpp ndax wóor na ñu wëcc fa mel ni mag bi ndee ba jamono nag buur bi woowaat leen ay jamono ne damaa bëgg ngeen tabaxal ma tabax ci jaww ji su ngeen ko deful yéen ñëpp lay rey bi mu leen waxee loolu ñu xalaat ñu ni kon comme am na mag mu nu fi bàyyi woo nan dem laaj ko xalaat mba xam wax ko leen buur wax bi ñëwee waxtaan ak moom mun leen bu ngeen demee nee ko ne ngeen ko rëddal ci tànkam na ko rëdd ci tànkam ñu ñëw wax ko mu leen reyu leen mag ñëpp de am na ko def ñu leen waa am na ko def mu ni nga kon moo tax diisoo dafa am solo mën naa musal nit daal kon léegi lor yi nekk ci ñàkk diisoo. jërëjëf sëñ Xaadim waaw bokk na ci lor ji maanaam sa dën day gaaw a tàng da nga yaakaar ni
nit ñi dañ laa bañ wala dañ laa yéenewul bokk na ci lori ñàkk a diisoo da nga dul mën a njaboote ñu bari te doo mën a toléré da nga yaakaar ne ku jóo ak yow rek dafa laa contre dafa laa bañ dafa laa yéenewul te loolu nag da ngay neexe gaaw a da ngay nekk ku mën a gaaw a jaxase ku ñëw rek da ngay dem ba mere ñu bari ci erreur te fekk ñàkk diisoo rek moo ko waral boo jëlee comme borom guddi gi misaal ka ñëwoon ci moom ne ko diw de buy julli day gaaw lool mu ne daa bañ suñu fal ne ko daa bañ dara rëcc ko ci rek de mu ko diw de buy julli day yeex lool mu ne da ko bëgg a jox àqam rek kooku bu doon koo xam du nitu ubbeeku rek boobaa day neex a jaxasee kooku kon saa yu dul diisoo rek sa xol day gaaw a jóg suñ fallu kenn mënu ko jaxasee kenn waaye boo dul diisoot sa yërmande sëñ bi day gàtt lu bari suñ fallu bokk na ci lii sëñ Mouhamadou Diop bind maanaam thème bi yëpp wala téere bi yëpp suñ fallu appliqué na ko tatbiix na ko maanaam jëmmi koo xam ni ku ñëw rek nga def ak moom ndax xam nga xaalaat doomu aadama yi xam seen aara ñoom ñëpp diisoog ñu bare ba diisoo yi sax moo waral kër gu ne rek cheikh bu ma tëdd na la doom diisoog boo demee si mujj ma sàmb mii di turandoo sëñ bii diisoo nag moom miraaran takraaram ci mbir yi bare yoo xam ni sëñ mujj ma sàmba suñ fa rek ñoo koy di daan diisoo keneen dem nag da loolu daf lay yokk expérience da ngay mën a diriger te jii rek dégg naa mu ne man dama dul ko ngott man sëñ Fall mais moom dul ko ngott ñàkk gi mu nekk na koo xam ne ngottul bëgg lu yaatu mu waral yërëm defam da koy yaatal ku ne rek mu mën la koo taaj la ndab li nga jëfandikoo ci ngir nga xam mbir mi sa mbir la loolu kon suñu xaar yi bokk na ci ñàkk a diisoo day waral say maanaam da ngay neex a jaxase te da ngay bari noonu ndax yow ko wuute yow nga yaakaar dafa laa bañ wala boog dafa laa yéenewul waaye ñaare baat doo comprendre doomu aadama yi dañ gaa yi dañuy nekk fii nga nekk fee te loolu baaxul maanaam su ut fahmi suñ bind na ko suñ Moodu bind na ko maanaam boo dul diisoo saw déggin day ñaaw doo mën a jëflante doomu aadama yi ndax boobaa dañ lay sori lool te jege gi moo baax kon daal ci gàttal diisoo daal sëñ bi lor yi ñàkk koo def daal lor yi bari na lool te nit ko saa yoo xamee ni am na suul fahmi gaa yi sori ko gaa yi yaakaar yëfam la ñëpp tee seen loxo kooku du avancé projet mi dara du ci jëm kanam moo tax ñàkk diisoo amul solo diisoo rek mooy li am solo sëñ Xaadim jërëjëf. tubarkalla sëñ Mame Balla kon ñu ngi sant bu baax di gërëm xam naa ngir dañuy bëgg a yëkkati jotaay bi ndax waxtu waa ngi dem ni dañuy wax sax ni nit ki bu fekkente ni day toog ba mu yàgg mu xalaat ci xelam rek dara traversé ko mu xalaat ci xelam def lu ko musal sax wax na ni diisoo naa ak am xelam ndax amul jotug dem di diisoo kenn loolu la ñuy jàngale sax ci buur boobu woowoon amoon ay gan woo mbindaa mi ni ko séréel ma ay leen ay aw ñam muy wër di leen jox aw ñam ba mu yàgg mu rom buur bi rek diw ndab li mu yor diw gu toq ci yére yi mu xool ko yére yi tax mu ne jàpp leen ko ngeen rey ko ndaw si xëpp ko palaat bépp bi mu ko sottee palaat bi mu ni bàyyi leen ko ba ma noppi ñu téye ko mu dem defaru ñëwaat ni ko yow lu tax nga sa toxuk ñeex dong dal ma bëgg laa rey nga far këpp ma ñeex mépp mun ko damaa xam ne boo ma reyoon ci lu jëkkali sab garde yàqu ndax dañ naan jaru ko su ma la këppee ñeex bi nag boo ma reyee ñu ni jar na ko mun ko bàyyi naa la ndax xam nga loolu kooku xelam ne diisool moo tax boo mul jotug dem rek gaawal taxaw diisoo moo tax sëñ bi sax wax na ko ci biir dem na ba diisoo téléphone diisoo ci mbind wax na ko ci jumtuwaay yi parce que dafa am loo xam ni doo am jotug dem waaye fasaasa rek li jàpp dara rek nga mën cee jëflante bi dem na sax ba ànd na ci diisoo sax daaba ndax xar mi day ne ci kër gi nga jëflanteeg moom ba mu miin la am na noo jëflanteeg moom parce que mënoo wax muy wax waaye ci jëf li ngay jëflanteeg moom nag te loolu diisoo mooy waral loolu ànd na ci yu baree bare léegi nag fi ma bëgg ñu jeexal ci rek mooy sëriñ bi dafa def lu am solo bind ci wàllu mbind wax nga ko bi ngay tàmbali sëñ Moustapha
te lii dañ ko war di def ndax loolu dina tax xam-xam di yaatu ndax defe naa thème bi ñuy waxtaane nii sax moom moo ko def kon dañ cee jukki rek di ci waxtaane te defe naa mbind day sax ba ëllëg kon lu ngeen ci mën a wax rek gën cee soññee ba nit ñi mën cee gën a bàyyi xel ngir ñu mën koo jeexale jotaay bi ci téere bi nga xam sëñ bi def na ko muy la am solo. waaw alhamdulilah am na solo lool sax te sëriñ bu mag bi laa jublu mës a bàkkoo dara lu dul am bindam da ne woon karaamati xattu yet yi li may bind mooy samay karaama te jëmalewul karaamal yooyu feneen mais ci lim bind la ko wax loolu nag mën na ëmb lu bëree bëri lool c'est ouvert ku nekk mën nga ko déggee nu la neex keneen mën nga ko déggee nii keneen mën koo déggee neneen est-ce que sax bokku ci côté karaama boobu mooy def gi mu fiy def ndax bind la surtout nag mbind mu yàlla barkeel moom nag mbindam leneen ndax tamit yàlla daf ko mayoon leneen maa ngi ñëw ci bii waaye yàlla daf ko mayoon leneen moom sëñ bu mag bi moom lañ mës a dégg ku ni xam nga livre boo fi jël mën nga caa fekk loo xam ne mënees na ko corriger mën nga bind yow borom livre bi toog weer rek ñëpp daf ñuy dal nga réviser waat ko rek changer lu expression yu bëri yu bëree bëri day am al imam al-Shafi'i bi mu bindee téeram boobu tudd al daf koo jox benn taalibe bi daat ko ni jëlal téere bi ak i fóotam jëlal téere bi ak i yàqam loolu la ko wax jëlal téere bi ak i yàqam ak fóot yi ci nekk taalibe bi ne ko imam defaral ma ko kay yaay borom téere bi corrigel ma yàq-yàq bala nga ma ko jox mu ni ko kayfa wa qad qaala walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira loolu mënta nekk ndax yàlla moom moo ne lu jógewul ci man day am ay fóot yàlla moom lu jógewul ci man day am fóot li koy waral mooy manquement yi ànd ak doomu aadama moom nag maamam yàlla dane woon yàlla daf ko génn ci lool katabtu wa kulli faaraqa zanba wa shirka katabtu te jamono ji may bind kulli faaraqa zanba wa shirka amul dara tey ci lu taq loo xam ne tey mën na maa tax mu yóbbe ma lool kon loolu xëy na mën naa tax mu ne woon karaamati xattu yadi samay karaama dëgg-dëgg mooy samay écrit wax naa ko bi may tàmbali li bindkat latin ba waxoon ne bind day des boobu jamono fekk wax moom day naaw te bind moom toujours day des beneen mooy borom fit moom mooy bind ñu bëri am nan xalaat yàlla xam na ko ñu bëri am nan xalaat yu ñaw ñu bëri dégg nañ ay làkk arabe français anglais lu ne dégg nañ ko mais dañoo ragal tey ku wax ni lii du nii ba tax duñ mës a bind duñ mës a def dara bu keneen bindee nag mën nañ liir gis ci lu dul jeex mais ñoom pour ñu bind problème la kon borom fit mooy bind déjà nga bind rek mooy yow wone nga ni yow da nga bëgg ouverture waaw da nga bëgg ouverture ndax Descartes dafa waxoon ni la lecture est une conversation entre les anciens et les contemporains lire booy lire yow tey da ngay waxtaan ak ñoom imam Ghazali mosoo koo gis mosoo sax gis koo ko gis da ngay waxtaan ak imam Ghazali booy lire yaa ngi waxtaan ak imam Shafi imam Malik yaa ngi waxtaan ak ñoom Platon booy lire ndax li tax seeni lañ fi bindoon bàyyi fi moom ngay waxtaan fi mu toll nii yàlla na yàlla may gudd fan ak wér ay après téeméer at ci ginnaaw keneen day ñëw di waxtaan ak sëñ bi téere bi loolu bind moom moo koy def bind bi ci ñëw ci téere bi précisément sëñ bi da cee boole ñaari fànn yoo xam ne parfois daawuñu bëri lu ñuy ant seetlu naa ko ci ndax bi ma liiree xasida gi ci biir dama liir marge bi maanaam ci suuf mooy ci xaalaat yi muy wax sax boo wax ni kañ la ci pare ma xool date bi muy yàggul dara yaa nga naa février la xaw ma mars ma xam ni kon maa ngi doon xalaat xasida est-ce que du xasida guñ toxal feneen indi ko mais xasidaam la nee na moo ko bind li ma bëgg wax foofu mooy dafa boole naan nasr ak nazm te c'est très rare nga gis loolu ci benn bindkat bu ko boolee ci benn place di nga gis sha'ir gis kaatib mais léegi-léegi day bind fële ba ci sëñ bu mag bi sax léeg-léeg day bind fële ay xasaayid kese mu doon poème léeg-léeg mu bind fële prose kese wesar mais moom ci benn téere bi ak gàtt gi muy gàtt loolu nag lañ ci fekkee am na lu ñu ciy jooytu loolu bokk na ci yàgg naa thème bu mel nii sëriñ bi yàlla na yàlla barkeel dëgëral waaye mën na gën a yaatu mën nañ ci bind sax ay lu ëpp 100 pages xëy na tënk ak xëy na jamono ju xat la ci jublu ba ji da nga koy gis sax ci yenn expression yi nga xam ni dafa mel ni xaw nañ ko yàkkamti waaye yooyu
mënees na sëñ bi ñëwaat ci yaatal ko bu baax ndax xool li ñu fi wax boobu ba léegi ku ko bindoon li ñu fi wax ñu ngi tàmbale woon 2 heures instant ñu ngi ci 3h12 1h12 minutes te pareeguñu loolu yëpp ku ko bindoon yaakaar naa dana ëpp lii kon ñu ngi koy yaatal ñu ngi koy ñaan mu yaatal ko bu ko defee ñiy ñëw ba ci tàmbalee ko ci ñun ñu gën cee mën a jariñu waaye nga gis koo xam dafa boole tey prose mooy wesar ba pare tamit boole ko benn xasida wu 12 bayit te pour ñu ko tudd xasida boo amee 7 bayit rek doy na ñu tuddal xasida moom mu am ci 12 ci même kii bi ci loo xam ne tamit téere bi 13 pages la boo génnee sax page de garde bi mu doon sax 12 pages muy bind tamit 12 bayit ak pour loolu tamit lu am solo la boole tey nazm maanaam poème bi ak tamit prose bi ak tamit wesar bi lu am solo te bariwul ku koy def kon lu jara kañ la li ma waxoon tamit ni borom toujours ku xawma ko waaye tey lan ma sa gisee mais ku ubbeeku la te ni nga koy xamee rek mooy ay bindam ndax da ngay gis da koy wax fu bëri ne saahibukum baat bu ma yéem la wax naa ko sànq seen waaj loolu mi ngi lay wane maa ngi yow ñoo bokk fuñ jëm nan ñëw ñu waxtaan parce que dafa dëppoo xëy na sax tamit luñ jublu la moo ngi si jublu sax di tànn baat boobu te waxul alkaatib wala waxul sax duñ koy ay abdul faqir comme niñ koy tàmm di waxee waaye baat boobu pour dafa wane ni fu ne rek dañ fay tànn baat ba fa gën a ñoŋ pour wane ne maa ngi yow war nañ mën a diisoo war nañ mën a waxtaan donte sax gisante wuñ bind na ba pare keneen mën naa bind mottali wala bind sax tontu ko moom dana accès ci moom mu liir mën naa bindaat boobaa mën naa doon tamit diisoo ba kon daal bind moom ku ko mën moom jar nay bari lool doon nag daanan ko def mais dafa mel ne jamono ji dafa gën a xew ndax léegi ba ci sax ñuy door a tàmbali sax léegi macha allah dañuy bind waaye nag ku bind rek moom mooy yow ñeme nga fi mu toll nii te wax na ko sax ñeme nga fi mu toll nii ñu ne la ñëwal ñu waxtaan ci li nga bind. beneen li ma ci gën a tamit frappé mooy ci début téere bi donte tuddee ko noonu waaye ku xam téere ni ñu koy bind man jàpp naa mënatul sax genre préface bu mel ni daal lu mu ci préface bi li ma ciy xamal foofu mooy damaa indi livre bi te dama ci mel ni wàcc bay sàkku ndigal ci Serigne Mountakha moom mooy page bu njëkk bi pourtant tuddewu ko noonu mais mën nañu ko déggee sax noonu mooy page bu njëkk bi ñëw nii xalifa bi maa ngi sàkku ndigal ndax xam naa fi nga teg xam-xam bëgg laa jàppale ci yoon woowu mu genre taqriz wala genre préface moo ko tuddee mën na doon noonu doora nag dugg nag ci téere bi indi introduction beeg yi tegu ak indi tamit li nga xam ni toujours moom mooy li naan ad-diddaani laa yajtami'aan mooy diisoo ñaari côté rek lay am nga diisoo am lu baax diisoo am safaan ba mooy salbiyaat yi ak ijaabiyaat yi mu ci tudd ci gàttal daal xëy na loolu laa ci doon participer rek xëy na tamit duñ mën a jeexal te comme tey la guddi Kazu Rajab xel yi foog mu dem ci Serigne Fallou te damay fàttaliku li ma toogee maa ngi fàttaliku xasida gi nga ngeen baal ma lettre bu gàtt bi nga xam ni Serigne bu mag bi moo ko bindoon Sëñ Fallou naan ko ci melal nii Sëñ Fallou jël mbind moom loolu mbind la de mbind du lu mu ko wax rek mbind daf koo bind yónnee ko Sëñ Fallou jël mbind moomu dunde ko ndax Sëñ Fallou li ñuy wax li woykat boo xoon rek doomu Serigne Touba rek doy na ndam waaye sëñ bi daf koo xamal ni li nit ñi naan la doomi Serigne Touba bu mu la nax daa bëgg nga xam ni innal faxra fi l afaali wal aqwaali wa laysa fi l amali wal aqwaal li lay may yow Sëñ Fallou nga des fi sa tur des fi mooy li nga jëf paa li nga bokk ci diw ak diw ndem ba kon inna sharafa fi l himami l aaliya laa fi rimami l baaliya ne koy Sëñ Fallou sama doom en tant que doomam lay waxal ne ko ne nga xam ne nag li ngay war a puukare woon mu lay tere ëllëg mi ngi ci sa yitte ji kaw ak li nga jëf paate yi nga xam ne tey da nga naan sama maam diw dafa dëppoog alquran ndax alquran dañu ni day waxtaan ci gaay moom yaa ngi mu ni tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum day waxtaan ci yeneen yu baree bare moom yaa ngi mu tëju chapitre boobu ñooñu nag wéy nan lu am solo la te ñun murid daf ñuy nax ñun murid parfois dañuy topp sëñ Ibrahima dañuy topp ci maam diw def na dëgg la mais yow lan nga def te yow dañ laa def loo moo tax alxuraan bi waxtaanee ci yonent yi wax lu baax lu ñu def yëpp nga ne mais ñoom nag génération boo xam ñoom dem nan de yéen ab génération ngeen te ko nekk sa li nga def lan lay laaj loolu pourtant moom la Serigne Touba doon xamal Sëñ Fallou ci lettre am boobu ne ko dëgg la fii nga bokk
waaye nag li lay jëriñ dëgg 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 mooy sa yitte ju kawe ak say jëf pas tey fi nga xam fi nga bokk. loolu tamit sérité la boo xam ne ñun ñëpp man ak ñëpp war nañ cee bàyyi xel te fa la tamit sëñ bi jaar ñu ngi koy ñaanal baax a baax yàlla na yàlla yokk wér gi féq fan bi gën koo leeral xel mi ba nga xam ne bind yi den ci xaar yeneen ak yeneen macha allah yàlla na yàlla doo sutura salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam jërëjëf sëñ Moustapha defe naa loolu la Abdullah ibnu Jaafar ibnu Abdullahi waxoon las naa way ahsaabuna karumat yow man alal ahsaabi nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu mislama faalu kon loolu leer na maanaam du ñu ñoo xam dañ naan suñu bàyyi li defoon suñu maam yi li defoon ñun dañ naa li leen def defe naa loolu ku nar a tekk dara rek noonu ngay def te defe naa boo xoolee Sëriñ Tuubaa mébét yi mébétoon yépp bàyyi fi bi doom yi ñëwee kenn ku ne rek gis nga la nga ca def ba tey ji sët yi ñëw moo indi lii tey Tuubaa ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk boobu melul nii lam ci nisiroon mébétoon ko gannaawam la am jumaay ji bokk na ci leneen bokk na ci leneen bokk na ci kon nag nit moom boo bokkee fenn gis ñu dox rek soo ñëwee na nga dox rek su ko defee dox boobu nag mooy tax loolu dakk mukk sëñ Mambal la xam naa ngir jeexal ni ma mottaleer yi sëñ bi doon mottali sëñ bi rek ci farlu gi nga xam ne am na ko ba indi xam-xam bu mel nii nga xam ñëpp mën na ci jariñu jërëjëf Cheikh Moustapha jërëjëf sëñ Xaadim day mel ni ci wàllu téere bi day mel ni dëppoo naa ki sëñ Moustapha lim ci wax sëñ bi moom dafa diisoo thème bi mu joxe bind ko daf ko appliqué moom ndax téere bi mu bind rek jox ko ñi mu ko war a diisoo la ñu koy jéem a traité loolu diisoo la sëñ Xaadim te li sëñ Moustapha wax ak ñime ak xam-xam mooy tax nit ki bind waaye it mënoon naa bind pareet bu dul diisoo kat du joxe ñu koy ardu ni ko doon ardoone léegi nii waaye diisoo moo tax mu def noonu kon li ñuy wax ni infitaax ubbeeku googu sëñ Moussa doon wax léegi am na ci moom maanaam néewaana kii ñu mel ni moom kilifa gu bind téere jox ay donga yooyu liifantu ne leen jàngal leen génne leen ci ay point ngeen leeral ko loolu ak woyof ak wàccee sa bopp ak xam-xam ak boo amu fit mënu ko ëpp mënu ko weesu ñu baree bare bu ñu bindee dañuy am ragal li nga wax wala ñàkk xam-xam bu ñàkk ñor wala boog ñàkk dëgër ci loolu ba duñ ko weeree ni ko sëñ bi weeree da ko génnee ñëpp dégg boole ci nag ñëpp di ko diglu di ko dégg di ko seetaan loolu lu am solo la kon dañuy ñaan yàlla gën koo yàggal gën koo wéral te xam na dëgg lim def ndax màggalu moom sëñ Fàllu amul benn màggal goo xam ne sëñ Fàllu bindul ni sëñ Mourou Mbacke mi def sëñ Mourou Mouhamadou Diop Mbacke mi def màggal yépp sëñ Fàllu di def discours boo xam ni moom lay traité jàngale ko doomu aadama yi sëñ Fàllu ni ñu war a màggalee màggal géeg yi ngi ci bañ ñëpp da koy bind moom nag yàlla defee ne mu ñëw tey jaar foofu waajuroo doon jaar maamam jaar fa kooku dañuy xam ni moom xam na wàccuwaay bi dañ ñaan yàlla gën ko dëgëral yàggal ko fi rek waaye lépp mat na te roy na ci sëñ Tuubaa li sëñ Moussa wax léegi sëñ Tuubaa moom xam nga ca innam na abdallahi googu yaqi maanaam xalamil xata wa saxwa bayit boobu noonu koo xam ni sa xalima du juum sa xalima du am benn fët bu muy def waaye lu gën a garaaw loolu sax mooy lubbi munawwarun bi nuuril waxyi daka aw aqli saara mislal waxyi xel mi dañ koo leer ci leerug wax yu moom sëñ bi ñaw gi xel mi ñaw daa mel ni wax yu comme daa mel ni wax yu mu waral du juum wax yu du juum moo tax sëñ bi moom li sëñ Fallu wax ci kaset bi moom digul tey rek mu ni ki ñu am ñun rek ñoo ko am ci du juum ku dul moom ci bind kase rek yaa ngi def ay taraajoaat bind démb ni damaa juum tey bind tey ni damaa juum suba kooku ne amu ko sëñ Tuubaa amu ko ndax moom sëñ Fallu wax rek suñu waaj yi ñun rek ñoo ko am day feeñ foofu waaye bu amee sëtam boo xam ne que daal di kaat daa woon nit ñi bañ ñëw mu roy ci sëñ Fallu loolu lu am solo la lu kilifee dañ ko bàyyi xel waaye lu am solo la woote màggalu Tuubaa bind discours yi ba léegi boo demee ca
téere bi sëñ Nahju Qadim boobu sëñ Mamadou ñu ngi def Sëñ Fallu màggal gu ne la discours yaa moo nga ci da ngay ñëw rek tibb rek xam lii lay wax ci année nangam loolu am solo la. kon sëñ bi dañuy ñaan yàlla gën ko fa yàggal àggale yéeneem te gën a soññaat taalibe yi baax xam ne lii de ñun de ay murit lañ te Sëñ Tuubaa la ñuy gëstu di ko bàyyi xel waaye lii jafe na lool ku fi ñëw ku nekk dégg lii sëñ bi bind ñu di ko doon wax te bu ñu jumaa muy njuum ngeen ndax moo ko bind kooku bëgg na ñëpp am orientation bu dëgër bu leer nañ te ci la Sëñ Fallu jaaroon ci la Sëñ Tuubaa jaaroon kon yàlla na yàggal ko fi wéral ko àggale yéeneem ci njàng mi muy jàngale ak yar gi muy yar bu ëllëgee dañuy wax léegi rek fa Sëñ Tuubaa di procuré ay gaayam daal kenn bu mu ko ci man mi tey laa ko mas a gis wax di yàlla Sëñ Ibrahima Gueye moo ma ko wax léegi moo ma ko wan waaye man mosuma gis sëñ bi maa ngi naa ko man fii ne fi mii ne te xamu woon sëñ bi mu wax ma ci moom yu bare bare kon day mel ni gën nañoo soññuwaat ñu gën a gëstuwaat gën a góorgóorluwaat gën a xamaat bu baax a baax fi ñu teg suñu tànk kon ñëpp nañ maase rek ñaan sëñ Mouhamadou Diop mii yàlla yàggal ko fi te wéral ko àggale yéeneem daragee Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Fadal sëñ Xaadim jërëjëf. jërëjëf sëñ Mame Balla ñu ngi sant bu baax di gërëm sëñ Moustapha ñu ngi sant di gërëm bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam def ngeen ko waaye nag ni ngeen ko waxee sëñ bi dafa waxoon ne laqante nii talqiina muuhin mulhimi asamta ni min jalibatil wahami dana yàlla yaa ma sa kem ni sawe ku nu wax yu yaa ma sa kem ni sawe ku nu ilham moo tax yaa ma aar ci juum du ma juum mukk lam yanxu naxwiya wala arudi taqawulun aw afatul qaribi nax wi may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak arut bi ma koy tagge yàqu du ci am werante du ci am loolu Sëñ Tuubaa ko wax kon nag saddid lisaan nii la wax jubaloo sama laaj mu jub xoj moo tax ñi ngay jàng sax kuy jàng xasida gi su yàqee rek da ciy feeñ ndax sëñ bi bëggul yàq saddid lisaan yi maanaam jubaloo sama laaj mu jub xoj bu ci yàq am kon li muy tekk nag nawir janaani leer la sama xol saf fi amaani wasil bara yi kon sëñ bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan yàlla mu yàgg fi lool ba yim mébét suñu borom defal ko ci tawféex di sant bu baax sëñ Aliou Thioune ni ma ko waxoon ci njalbeen di sant ak sëñ Ibrahima ci taxawaay bi waaye équipe technique bi nga xam ñoom la àndal ci wàllu liggéey bi Alaaji Cheikh Gueye jiite leen feggoog Serigne Pape Fall bi ma jàkkaarool ak Serigne Mbacke Seck nga xam ni maa ngi doon seen Serigne Chérif Gueye ak Serigne Yankhoba Daba ak sëñ Abdou Ndiaye Serigne Gagne ñu ngi lay sant bu baax taxawaay bi ak liggéey bi Serigne Chérif meneen bi nag moom du ma wax dàkkantal ba daa am lu tax sëñ Chérif ñu ngi leen nuyu di nuyu mbokk yëpp di sant ñëpp di ñaan suñu borom ñu teewaat fi déwén ak jàmm te yàlla nangu na suñu Kazu Rajab gi ñu def màggale ko Cheikh Amadou Fadel Mbacke santale ko suñu borom yàlla na yàlla def jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa ginnaaw bi ñu dégloo waxtaan wi ñu déglu tuuti rek incha allah sëriñ bi baaxañu ci ay kàddu yoo xam ne ak ndollente le doon ak barkeew incha allah. bismillahi rahmaani rahiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon maa ngi nuyu mbokk yu jul yëpp yu fi teew ngi ànd ak ñun magal bis guddi gi gannaaw buñ nuyoo bi jiital ji ak Cheikh Mouhamadou Mountakha teg ci Cheikh Abul Baraka di ñaanal yàlla yàggal leen fi may leen wér gu yaram ba naal yi naal ci yoonu Sëñ Tuubaa ak lislaam bi ci lislaam bi ñu yàggal seen naal yi ñaan ko ñoom gannaaw loolu xam naa wax ji damay tënk rek ndax niñ baaxee defee waxtaan wi Sëñ Xaadim Njaay ma ko daan def yàlla da ko na ren nag ma ne dama bëgg jàppale rek moo tax moo def li sa waaw mu la jàppale ndax lépp moo ko taxawee kon ci gàttal rek maa ngi sant ñi tax ñi waxtaan wi ñi ko taxawee ndax tookàlla seen wax rafet na leer na waaye nag dama ragal nag ñu kii waaye am xam-xam lañ mais mu ne am xam-xam lañ kon xam-xam moom ne gis li mu gis ci li mu gis sukkandiku ci bind bi ci sukkandiku doo ko wax li muy wax kon nag ñu ngi sant yàlla ci seen taxawaay yéen ci jàngat gi nga jàngati gëstu bi
ak it jàngat yéen ci génnee yëpp ànd nañ ci yéen baax tookal rafet nañ ko ni ko waxee rek suñu waxee rek li addis bi coon sallallahu alayhi wasallam andi moom addis boobu jël naa ko ci maa ko dolleew tey ci waxtaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni maa xaaba man istashaara tookal loolu jël naa ko dër solo ci man tookal la ak it li wax ne kuy disoo ku ñuy disool dafa war nekk ku war a am secret waaw loolu jàng naa ko ci waxtaan bi tookal la bind ma ko téere bi bind ma ko ci laa ko jëlee nii loolu waaw xam nga bind doon la demee bind doo xam lépp wala noonu daal bind moom noonu la faaw nga bàyyi dara loolu alhamdulilah sant naa ci yàlla lool gannaaw loolu bind moom yàlla dogal na man kii laa ko jàppee ni ko waaye leen wax ne ku am fit moo koy def man nag dëgg la man si yàlla dogal sama dund gépp ñaare sama dund gépp kii la muxaamara yàlla dogal moo andi turu soo gisee turu Abdul Jabbar dafa am jógee Abdul Jabbar am na bind na ci téere moom sax Abdul Jabbar ci bopp bind na ci téere waaw am na cosaan tëbb tudd sama bopp déedéet dafa am fu mu jógee moom bind na ci téere tookal la mooy incha allah su xëy na suñu yàlla mayee daañu ci mos a yegg incha allah jàngat ko man naka noonu jox gi mu jox téere bi ni nga ko waxee rek diisoo la ci man naka noonu ixtibaar la ci man fi ne ixtibaar ndax fi ne ixtibaar la ci man ndax damay jàng fi ne ci njàng la nekk damay gëstu di wéyal sama njàng man fi ne jógu mu jàng ba léegi damay jàng fi ne bi nii jàng la jublu kii la incha allah def nii incha ku de incha nag dafa war koo jox jàngkat yi ñu xool ko jënd seen jàngkat kon ndax fi ne man dama war a fay man fi ne ngeen dama war a fekk dafa mel dong bi jàng gis ay ustaas ñu koy corriger ay li bind noonu man la ko jàppee de noonu la jàppee bi kon nag li bunt la ci man mu ubbi yàlla dogal naa bi jëkko nga bind te it mu la njëkk bind mu la mujjee bind d'ailleurs am na yaa ñu mujj ko mujj fi ne mi ci kii bi waaye mi ci biir yi troka la am na yàlla dogal sax ci gën a bëri sax bi sax mun taxaa toogee ci laa ko gën a bind naa ci mat juróom-ñaar wala juróom-ñett daaw ak ren loolu li ma ci wax rek moo di kilifa li nga yëngatu nga ànd ci kilifa ku yëngatu dafa am solo ndax da lay gën a soññ day mel ni tamit kooku te kilifa dafa la ci kii daal dafa la ci dimbali ci baatin war na yàlla am na naa ci juróom-ñaar téere wala juróom-ñett daaw ak ren waaw li tàmbalee kii di jumaa dal wala bi magalu Porokhane ak ren jii bind naa juróom-ñaar ci laa ko bind ci yëpp ni la mel yëpp wesaar la am xasida ci biir nii koy seeni rek noonu la mel loolu jàngale ci man boo xam ne suñ mu taxaa toogee ci ma yàlla xiir ma lu ko jiit dëgg bi benn naa yu bari tookal la yëpp a ngi fi waaye kii la dama koy kii ba benn yoon kii lay doon loolu waaw tookal la waaw wax leen léegi ki kilifa jiite la ngeen bokk doxin dafa am solo ndax day dimbale loolu gi seet naa ko ndax bi bi toogul bind naa fi tookal la yoo ko xam nga dara bind naa ci lu xaw takk waaye bi ñu toogee léegi yàlla dama dimbale ma gën ci am cawarte ak ci daal sëñ bi tamit ñaax ma ci tookal la waaw bi waaw dañu jox ko gaa yi xam ne gaa yi toog yi xam ne sama kii ñu bari la ma jëlee sama bind ñu bari xëy na yéen laa yéen a ñëw jàngat téere bi waaye am na ci bon xam-xam yi nekk ci dëkk bi ñoo xam ne xam nañ ko xam ne tookal la xam nañ ko ni waaw kooku seet naa ko sëñ bi bi mu toogee léegi tookal la lii daal gëstu la ci man nag mooy def xam ne dama bëgg ñëw jàppale moo waral moo bi bunt bi moo waral ay coon tookal la moo na xam sax xam nañ dara lii xalaat bi ca fee la ko tàmbaloon ca Paris fa la ci saana woon bañ yegg si fii tookal li daal bunt la bu bi
bëgg naa daal ñu xool daal ñu ko doxal ñu ko doxalee ba mu ba wéy téere mi ngi fi téere ak fi waaw téere ak ci biir nga xool nag incha allah nu ko mën a wéyee daal waaw ndax dama bëgg daal bu ci nekk bu ma ko génnee gars yi seet ko daal seet ñu jàngkat yi ñoo man ko waaw tookal la incha allah tookal la kon xam naa des ci guddi gi ñu bàyyi jàngkat yi xasida yi ñu mën a magal guddi gi ci xasida gi ndax xasida gi ci la tooy mu kala ba barkee la ko kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ni ko sëriñ ba xere di des ci guddi gi ñàggale ko ci xasida yi. yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejum bindeefi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu